waa kay Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax xanaa di la baaxee ni ñuy ziara soxna jaara ak soxna astawaalo sëñ Ibrahima Bousso moom sëñ Masamba Faati mi nga xam ne mook sëñ Bàkki Bousso ñoo bokk lépp mooy rakk ci sës ci moom te sëñ bi tërbiyaal ko boppam sëñ Masamba Faati mooy waajuram sëñ Ibra moom it di ko yéeme sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng waaye muy ko murite te baax lool moo doon rakk sëñ Moodu Xari Bousso miñ gën a xame ci sëñ Moodu Xari Faañang te newoon ilimaani Gede lu yàgg moom sëñ Ibra nag mi ngi nekkoon Birkilaan googi bu Seex Abdul Xaadir masaa ñëw ci moom lay dal ànd ak moom siyaare ji naawel jóge fa dem Poroxaan am bis nag ma ñëw fa ne ko dama bëggoon nga baaxee ma bu fekkee xam nga sëñ Abdul Xaadir nu mu daa siyaaraa soxna jaara ak soxna aswaalo mu ne waaw mas na ma ko wax kay ma ne ko baaxee na ko mu ne ma buñ masaa dem day dem ci penku toog fa jàkkaarloog ñoom maanaam day dem ci penku barab bi jàkkaarloog soxna si soxna aswaalo wala soxna jaara nee na ne ko da ngay toog féete penku soxna si jàkkaarloog moom jàng ñetti faatiha ñetti ayatul kursi yi sóoratu yaasin ba mu jeex fukki lixlaas ak ñett waaw noonu la ko waxe ñetti faatiha ñetti ayatul kursi yi sóoratu yaasin ba mu jeex tëjee ko fukki sóoratu lixlaas ak ñett nee na jox ko addiya wëlbatiku nag toog fa tolloog bopp ba jublu penku ñaan yàlla ci darajaam li nga soxla lépp mu defal la ko yàlla defal la ko ci darajaam nga def tawasul ci moom nee na loolu la ko digaloon nekkoon ni la ñuy siyaaree soxna astawaalo ak soxna jaara waaye nag demaan naa fa gannaaw bi doomam ne ma sëñ Abdou Xaadir dolli waatal na ko ci ne ko dee ci boole ik fi nii xasida ik fi nii loolu doomam moo ma ko wax ma nga ca barab ba lii nag la ma sëñ Ibra waxoon waaye gannaaw bi doomam nee na ma sëñ Abdou Xaadir dollil na ko ci ne ko dee ci boole xasida ik fi nii kon nag sëñ Ibra moo ko siyaar baa nga ko